Bismillahirrahmanirrahim. Wa radiyallahu alaikum ummatum. Arsak ummatum. Tabun arifin umminikum di awliyahi rahman. Hadil akasi ahmad al-tizam. Radiyallahu ta'ala alam. Sayyidah Nassim. Yulimimim di kasyara. Bilamiyana yallafun al-kut. Al-Nabur. يا في جيوز كرمانك بسويته وسوداته وأخاربه سعنين يرز من تالب يبلا يخطي ما ملين قبل ما ملين دقل يد أرمع الماء أرمع سمن دبار كمجور بس السدق صفلي أكتغن يعني السدق يسيح وفق Walaupun sekarang hari malam siang di dalam jalan, minyaknya ketali ini, tali ini. Sekarang sekarang hari malam ini terus terus yang lain semua. Kufai kami ini dengan ampar, am tekun, am sutur, am yak. Kau yang lagi boleh maaf. Kufai dah tu, kufai am tus. Nirlan macam apa mata? Sama baik aku dah nak ni. Bisa kan aku bantu dia? Aku mau kecilkan. Kemudian di sini macam, kemudian ada kemudian kata gentar, kemudian gentar siapa punya ni? Si, kemudian siapa? Kemudian kata siapa siapa? Kemudian siapa ni? Si ni, aksen siapa? Aksen kemudian, aksen kemudian, semua ni dia apa? Kak, nunggu suruh kentang. Nunggu lagi suruh kentang. Ingatlah, inna al-usula uqiyya fi tarikhina fi al-nasihati labi kati jisumat. Sama makhluk, sama lagi lagi. Bukan si tarikhati. Sama makhluknya. Kasih muka. Nasihatul la'i Coba dah yang yang munisir tu kan, lain pun kesak, jemur pun kesak. Alhamdulillahirobbilalamin, ini yang lembunnya cinta yang kasih aku di, si semua sekarang. Nama ni, kusir, kem, setuju, fahamkan, jemurkan, kuliah, ni dia ni yang kubah. Wahai, bersamaan sesi dulu berkesihkan di dalam jalan Tuhan. Cucawan becek, lihat kita. Sesi jalan ini dalam berfasa ini. Tunggu kafe ini. Allah, kerana ini kau nak hidup ini. Budi, ini kesempat kafir Quran. Kaf dengan tujuan kamu. Mengajarkan tu, kita tu semak asamam, ni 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 kita kawal ini tu. Buat jam jam biji bulu. Afi sudah negatif, sokai. Siapa nak kau ni? Sangkal yang tu negatif, tapi sah, afi sah sokai. Boleh juga negatif, tapi sah, afi sah tempu. Ni ni biji sok, ni ni jam biji sok. Biji biji tu tu tiga tu tu tengah. Tadi dah ucapkan. Munim, sama amlah apa? Munim, mereka difasih, mereka difasih, mereka difasih adunari. Nyari kalifah sama boleh, kalifah mau apa? Nibukan jurun, macam mana? Wah,
lëmu sa tek tabarakallah jamu do la jottu waye ñu ñi nga xamné bu ñu japp ci tariika cheikh na ko ci jaar té way na lu sax na mu dam cheikh na ma ci jaar ñu gëna laaj salatu fafé o té abé ñu ben ñu ñu wala ñu ci dama samawati sab'a buma fi in wal arbin sab'a buma fi sun ala an yasifu ثواب صلاة الفاتحة ما خدموا شيخ نعم أسمع من جرم يا حديث جنة كلام سوفي جرم يا جنة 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 كراكي نحن نب من نجلون مثال نور بيتك صلاة الفاتحة يوكمن وهو يرسم عن جباح يتم في الحضور والمسوط بدين أو جلال يالا تكتنهم من خليفان di nepp ci ñu do sama ñu sa dal wax ni ñu do fay cheikh ali malik ndolo ma ñu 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 ci ñu ci ñepp do kam ci ñu ñepp ku nekk nga ko jax ñoo ma ñu ko fay ma ko ci ñu ya yi ñu ci ko xam tan ci ñu cheikh ñu ko da ay ay rek la ta la ñu ka lay jox na ci ñu ci ñu ci ñu bëgg lay seen bok ci ci kay ak yeneen ñu leen ma def ñu ñu yobale bi bo gem mo yaax sa gem fekk ba ba ñu dajé ci ñu bari fekk ci loxo ñu sa xala ci man ñu bari ni ñepp gem ni Serigne Babacar am na ko xamul ni koy def ñu sa xala ku sepp do mo te sepp gem te kan fi ci ñu leen ko سيدنا مسح سيدنا بكر سيدنا ديلا بطلع عنه قطبة ليت المسمى بلا مفاد كامل يقول أك خلافة بي لا الخلافة فتاعة دراجة بسي حمون سيدنا مسح بكر سيدنا أمنا عبور مقامو بمو بوخمو بالنبي وقاتل المرايا ليونت من النبي بعدين جميع جرد الناس لقناه شيخ وقاتل المرايا بل نوري يجب في التكوك ومرس بطوه لا مقام فوقه رضي الله تعالى عنه ويانا بولي نبوك جبوك تريخ وقاتل رسلت يانا لو يشوف قناه شيخ ومدام الملكة من المنتالي بتجالي من وانا لقب بدور كون بثلت يسرى تفضل ألا مرد من أعمل النار سكيزون وموت على إشتار بسات الرسول وكما يقول تعالى باب بجامع رضي الله تعالى عنه ومن أقول معك في جريك عام كيف ترى فرم شر تنكم يمسكوا ألا مرد منها من النار سكيزون وموت على إشتار بسات الرسول لأن يكبر كيف تسوم جنجاب كبير يمكن كيف تسوم ñu nekk ci bopp bu ñu ko ma xara bu ñu wax loolu bopp ci tere ne tax ay bu bopp ci tere ne tax ñu ci ma ci ma ne sun jottal ci dum te ñu ñu wax ci jëgé yalla ko suuf na yépp yalla ko suuf ba yépp sa ñu ko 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 ne jëmum di bëgg ñu dëkk ci dëkk bu gëss ci ak baay ñu jëdde ak sey xala ci baay ñu ñu jox ko ñu ñu ci lool la wax gam gam ñu sa baay ñu sox ñu ko ko lu mu sa mi ci ndam ak di do jël ko ñu ñu mu ci ci ak ba ci ci té sa baay ñu ci ci ak xol ma ngi ko sa ba pande exact ñu dama ak ñoo ko maam ala ja do ni tok yeb ñu ni assi ci ñu ñu tok ke dafay woné ñoon ñu ñu ñëfé mo ñu ñëfé tabay ku sel ku ji ku tek ku ñu ku am daraaje wacce bokkum ci suuf
dañu sama jëmi magam dafa am ñu fa demoon ñu fa jëmi ñu ma dem ci neena ñu ñëw di tañi di sapp ñaan ci leen ñu tabal ni leen barke bu ko bëgg dem leen ci abdul assis ci bu ci ñu ba def ci ñu am ngeen na la ñu ko gërëm lañ ñu gërëm tabarakallah aussi dekk nu contant nu section yi ko ci dem daf sama doom yu baax ci ñu top ci man dama ko def fuur li ñu doxal doxal li ñu wax waxal lu ñu ñu do la ko idrissa mi loolu nga wax ñu ñu lay def da ci ko ma ko wax ñu d'accord mané ko man ñu gën ci ñu satan 87 ans 89 dafa am na ko gar té yalla def ma amon accident de camaray mu tax lén ni ñu mëna jox ay tanké ko ñu ko ci gëmë na taxaw togal ni la ko ci ko ah di lén ñu ne ci ci ba di la ba di ñu alay ñu ñu ja ñu so jaay yalla yalla mu def yaay jaay ñu ci dara yaay président bi sama ci ci yow bu ko ci bamu jëgé ñu ci gëna gam gam ta 1954 ñu ci gëna 1955 ñu ko tay ko ñu ko kay so ko gam su gay da ay jëf ci nak ak wa ndar ngay reen ko ñu ngay ci ñu ko wé ci tan ko ci jaay tabarakallah té ñu né ko gay dari ñu ci gay ñu jaay yalla yalla ya ka taxaway kéttu si jamé ñu ma dina kéttu na ñu inda ila su ta ila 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 ter ko ko suñu ngare ci ñu jëtte ñu tam ñu ñu jamm ñi ko sabay ko do wor non subhanallah ñu do def ci ñi andu ko ñu ñep ñu ko andal ko ñu wax ñu do ko ci la ci bi ko tek ci ñu ci ci tay ci te ko mo ne mo fi te wal ni ci bo ci tay ma ni mo fi te wal ci ta bi ce ce ko mo ne mo fi te wal ci ni ki fo ci ni do ci ta ba am ni yalla bu te fa lam te do ni ko bet ak ki ko ni ci ni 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 ko ba ni la ma sa wu ko do ni la nek ci ñaanal yalla dafa way ci dëgg ñu ngi ñi di def tawfiq ak suppul yaakaar yi ñu ñëpp yalla ko yalla ko ci yow ñi ngay doxal say ba ko ko doxal ci mbay bi ñaan na yalla mën ta ñak té ci ñu ak ñu wone woon ci yow noppal yi ci fal yëpp loolu lañ lay ñëwé ni yalla yalla do leen ci taxaw dem rek lañ bëggé ciès ñu taxaw ko taxaw bu rafet ñu ma ko ñu yaak ñi ci ay état yo xam ni moko wara defal ci kilifa yalla ne lepp so sama ko kilifa bi daal bu ñu mo daal taxaw ñu ko waxe jabo yëpp di ñu di ko patiyon mi bay classé won sëñu bay bari lëna lepp lu ñu def lañ koy def su né classé dal ami yoon mi nak na classé won sa bu tam ko tax ñu wax na ñu def ak plan bi li ñu def té lolu am na ñu ci xam mos ci yalla mos ci fanal yalla yalla yo ko leer ci bu ngeen ñu parté ñu ay ci nak tay ci Dakar ton ci section bi ana ci bay tébé ci ñu jabot bi yoro di won jambar di won mag mu ko faaw di won ñu ci ñett ci sey ñu ko ko ci leen li la taala ak do wax jappu ci tay momit yëgu lu benn yoon fu mu tëri ne si waar rek ban ko
sekk ko si mu dem dem ba fen mbokk yi tam taxaw ko taxaw ba fen yal na yàlla fay ko toll te wane ne ko kilifa yi mu ni section bu doon yaakaar alaaj may newo bi fi am na lu ma wax ak ci ay recommandation maa ngi naan ngeen taxaw def loolu te ngeen taxaw te ngeen taxaw am na beneen section maa ngi bii sànq parce que daf si am section yoo xam ne contrat ya ko yaru ñu ngi juddoo ak mag ñi mooy section bàyyi moomu du turi waaye moomu du turi sa mag ñi la ko yàlla mën ko juddoo sànq te ñaawul ñu gën ak ñi waaye bañ yëgee ne yegg na ci télé ñu am kunu tànn ci njaboot bi bëgg ko waxe ñu ne bëgg mu yor section bi kero dañu bëgg am na solidité ak affect bu rëy rëy mu oo ñu ñu am ñëpp ñu ne ko góor bi section bi ne ba nga fay nekk daf daan ndox dañu dañe nag bëgg mu diw jiite ko waaye mu wax ñu fa duñu signer moom contrat kero kañ koy dox ba ñu fay génn dama ko wax ne attention y' a annoncé bi responsabilité ba ñuy tàmbali nag fa si tonn ñoom ñu ñëw élan waaye daaw maa ngi koy wax léegi suñu benn mbokk ñu su ba bu ñu fàtte engagement bi ñu jëmoon si kanam kon daf si am section yoo xam ne ñun dañ ciy fee particulièrement nee na ma nag waxtaan na ak ñun jiite ba di leen seet lu ñu def waaye gis ngeen lii ñu constat fi lay des parce que bi ko waroon waat waat na ko ba dem te wóor na ma ne yàlla na du ko rusu yàlla du ko rusu yàlla du ko rusu mu kon nañu mag ñu téye woon section yi ñu ko defal ñu leen ko téye noonu te di si doxal recommandation mu leen di sant yàlla ñu yàlla boole taxaw ku amul chance nag mag ñi see génn ndax lii may wax fii laa ko waxoon at ma te moom bëgg moom mu ngi toog ma ne poscal dañ si xel mu rafet mu suñu Cheikh Ahmed Tidiane si radiallahu anhu la juddoo ak ci ndigalu wér bu Serigne Mor Fouché borom daare ak bénédiction bu fës bu Alaye Abdoul Aziz tabax ndax bu Serigne Cheikh ne dañ ko def muy mouvement d' avant garde Serigne Cheikh dane bu Serigne Mansour dane bu mu fi jobati Alaye Abdoul yokka leen mbooloo mi at moomu la ñu jógee ay 71 ak 371 dem ci ay 1500 membres ba tey presque ñu ngi jege 4000 membres actif la ma daan wax rek te moom moo ko daan wax mu leeroon lool mu ne bu yenu néew jéggam moom juróom-ñetti àjjana kon nga wax foo ngi jëm waaye lu seen abdu da baax pour tedd ma joxe ndigal ak ñaan Serigne Mansour jóge si ndigal ak ñaan Serigne Cheikh joxe si ndigal ak ñaan ñu dénk ko Serigne Abdou ngay njaboot si kër bi ne sama yoon leen ko si yaa war a wax nit ñi si nan nga dox yaa war a wax nit ñi si loo dox ndax ñu ne ku jéggi seen ndigal xaw ma koy jëfe seen ndigal barke boobu nag moo topp postage gii damay wax toujours ni xaw ma ko ko faslawu ñu tàttab te loolu ñun ñu si biir ñoo ko xam loolu nag bu ñu xëyee di sori tenu yi postage engagement la c' est l' histoire d' une tenue postage c' est l' histoire d' une tenue Abdou bu ngeen jógee ngeen gëstu ji loolu mag ñaa ngi bi ngeen laajte c' est l' histoire d' une tenue te tenue bu barkel la
fi la toogoon nañu bu ngeen liggéeyee seen dàmm ba pare seen dëmm yu dëmm yii yóbbu leen ko ba seen kër ngeen xool ko risque si seen kër yi te ko xam dayo yonante bi xam diggal si ne Aly Malick daa nangu li mu wax mu ne bu ngeen yéene dàmm bu leen sangoo si këram bu ngeen yéenewul dàmm su ngeen liggéeyee di dàmm ba ñu bu leen sangoo kër te seen dëmm yi bu ngeen demee xool leen ko rëmutil yëpp mu wax ko ngeen gis ko seen kër kon loolu nekk na ko ndaw jàppal nañu affaire yu caaxaan lu am ndigal la lu mag ñi yaakaar la mas ci tegi service yàlla ko muuloo te la mos a yéene yëpp yàlla dimbale bi ñun ñit ñu ngi ci naf nafe kon sëriñ dañ na doon bëggu bi ndax li fi aju si message yaa ko war joxe di soñ rek ñun jamoo ki bàyyi ma dem wax na ko léegi gis nga boo sàttandu da ngay jute te mag ñi dañu wax ñaari yoon duñu wax ñaari yoon mais li bind yëpp ci yàlla bi bind rek si Cheikh Nane Tidiane mag ñëpp bind ko si Seydi Aliou Malick si Seydi Aboubacar si ak rakkam yi bu fekkee doyatu la nag ngir ngëm ko benn yoon di kumba tax lu ba lu ñëw rek nga sonn soppee ko bëgg laaj ndax àdduna dafay bëgg a tas àdduna tasul te lii ñu nekk fi la ko jamono di bàyyi di yàqu di yàqu loolu nag dañ la ko wax benn yoon nga gëm ko benn yoon te bañ c' est à dire ne passe trop de combat dañ la seen amuloo gas dara loox bi soo ma ko waxee ko bàyyi leen seetaane mu ne leen bàyyi seetaane ji ndax seetaane ji mooy ëpp seetaane te lu wér a wér la ñu ne ko pas ñu trompé ko combat li ñu mën a sante lu ñu lim lim am si ni ñu ko war a defee dama la fond comme dans la forme ñëpp def na ko bàyyi fi moomu sax si dàq rek la te ñu wattu maanaam événement dafa am lu ñu tuddee matérialité bu koy bëgg mais bu ñu seetaan ñu ko matérialité déggaate sa spiritualité en ce jamono bi nag mooy loolu topp matérialité ba fàtte sa spiritualité këri diine yëpp laa wax ku ko si topp daa mas di nga mas a ñàkk sa siru di nga ñàkk sa siru te mooy ñi ko yulif wala garde la spiritualité mbooloo mi dinañ leen ëpp doole ak seen matérialité ba dootuñu sañ a sante santaane dootuñu sañ a def engé la nag si jamono dina dem ba ñu ngi yilif tere sax dootuñu ko ñëwee ndax sàggan nañ ba ñii ak matérialité ëmb leen a ëmb a ëmb xataa sax bo diine di wax ñooy conditionné la nga war a wax suñu ko diina kenn fi conditionné la ñu war a wax wallahi azim benn bés la ma wax 9h dama la soxla ma ñëw 8h moom da daan def saa boo ñëwee dina la dina la expliqué yëpp ba ngeen liggéey gi sante li fi xew kon noonu lay def day ñëw ne la ah ma wax la man ñu ma fi jot a def mu ne bëgg nga démb la ay nit ñëw fii jóge si réew mu mag ne mu dañu duggal di wax la 9 milliards ma ne pour lan ñu ne pour que seen orientation de ngir duggal si sàngam ak sàngam ak sàngam ma defaraa sama bagaay di xaar parce que bu ma 9 milliards rek laa sekk te comme ñu ngi suñu ay chantier maanaam naa tax bàyyi leen ñu fëg dee ñu ne waaye dama leen wax leen wax si la sànga leen leen waay seen caaxaan yi leen tabaxee mbaax ñu ci defee